exemple da ngay yor benn page ñu jëg saa yi envoyé la benn message comme si waa Facebook ñoo la koy envoyé soit ne la bon da ngay cliquer ci lien bi soit nañ supprimer sa page yu mel noonu bon ay nit ñooy jël ay programme ay informaticiens la ñuy doon ay développeurs développer ay liens comprendre nga bu ñu gisee sa page mu ngi à jour sa page a ngi dox sa page amal leneen intérêt mën nañ la ko envoyé tag comme message pour nga cliquer léegi une fois boo cliquer rek automatiquement dañuy mën a pirater sa page donc loolu community manager da koy xam day xam ne message bi jógewul Facebook wala message bi nekkul message boo xam ne digne na de confiance moo tax d'habitude duñ ko laal léegi nag différence bi fa la nekkee piratage yi lu bëri fa lay amee automatiquement dañ leen sànni lien nga dugg cliquer lii balaa ñëw supprimer sa page wala cliquer lii c'est important nga dugg ñu am accès ci say page parce que c'est des développeurs loolu beneen niveau technologie la beneen niveau informatique la loolu mooy waral loolu moo tax souvent entreprise yi seen ay données ñoom duñ koy kiiwee duñ ko sàgganee seen community manager dañ koy bàyyi mu liggéey normal ñoom yenn accès yi sax ñoom moom duñ ci am accès moom lañ koy jox mu gérer lépp waaw pour yooyu bañ leen dal mais piratage yi moom bëri na ci trop parce que gars yi bëri ñu ngi leen di pirater ci côté yu mel noonu. asalaamaaleykum mbokk internet yu Alivision TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne donc ñëwaat ak yéen suñu beneen numéro si concept boobu di visionnaire en action comme ni ñu koy defee saa su ne rek umpale wu leen dañuy xool des jeunes yi nga xamante ni si ni sont des visionnaires di def lu am solo ci réseaux sociaux yi ñu leen di wone ngir li ñuy seen capacité mën a jëriñ la jeunesse sénégalaise ñu mën ci jëriñu bu baax a baax comme nañu ko defee ci yeneen numéro yi tey aussi noonu lañ ko daal di defee dalal beneen jeune koo xamante ni si ni ko wax ci mbirum informatique wax ci mbirum infographie wax ci mbirum comité manager bi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee ndiki tey donc dañu dalal ki nga xamante ni dañ koy bàyyi mu nuyoo Talla Gueye Talla maa ngi lay nuyoo. waaw Aline Badara maa ngi lay ziar bu baax waaw di rafetlu émission bi di rafetlu aussi teewaay bi parce que am na solo trop maa ngi gis seen numéro yi ci internet bi vraiment c'est un plaisir pour ma bokk ci émission bii nii waaw ñu war a waxtaanee tey thème bu am solo waaw ba ñu gën cee egg ci kanam rek incha allah. donc tey ñu daal di invité ki nga xamante ni moom moo di Talla Gueye ñu fas yéene waxtaanee ak li nga xamante ni moom moo di wàllum community manager bi nga xamante ni am na ci xam-xam bu yaatu macha allah ni ma ko waxee sànq Talla community manager lañu fas yéene waxtaanee ni ki tey mën nga ñu wax mooy lan de manière générale. waaw Aline Badara loolu question bu am solo la parce que community manager actuellement dafa vaste te dañuy gis képp ku taxaw tey da ngay taxaw ne community manager nga te dafa am ay différence donc man damay jëlee du particulier du général au particulier maanaam fan la community manager jógee ak lan moo waral tur bi ak lan moo tax ñu yegg si fii tey ak community manager. community manager boo xoolee mu ngi xew ci vers les années 2000 avec l'avènement des plateformes en ligne comme Facebook Twitter LinkedIn affaire yu mel noonu bon d'habitude boo xoolee dans les entreprises dafa am ñenn yu doon gérer community manager c'est-à-dire mooy ki leen di nekkal sur réseaux sociaux yi. di tontu seen ay messages di interagir ci commentaires yeeg yooyu noonu kooku moo doon gérer lépp moom moo doon wax nekk agent marketing bi te ñu dem ba xam ne lii débauche la dafa bëri ñu ne la il faut ñu créer benn nit boo xam ne moom mooy gérer li ñu naan community manager mooy gérer réseaux sociaux yi page yi internet yeeg yooyu loolu moo waral tey community manager am parce que liggéey bi dafa bëri woon tellement ci entreprise yi ñu mujjee développer ay nit yoo xam ne uniquement ils seront formés sur ça ñuy gérer page yeeg réseaux sociaux yeeg yooyu noonu loolu mooy waral tey community manager. donc bu ma la déggee bu baax mooy bu ñu nee community manager rek mooy benn nit wala benn entité wala benn entreprise bu am loo xamante ne si nii day am ci lu muy yëngatu mu créer ay réseaux sociaux am benn taala bu mu ko jox mu koy gérer. waaw le fait que mu koy gérer loolu mooy community manager. uniquement waaye. kii nekk kii yor seen présence sur seen visibilité en ligne sur les réseaux sociaux ak plateforme bu mu mën a nekk kooku la ñuy woowee community manager. ok moom moo leen di représenter en ligne via les réseaux sociaux Facebook Twitter Instagram. ak yeneen ay LinkedIn ak fu ne. ok loolu moo waral ñu naan community manager. kan moo war a am community manager. bon entreprise yi. ñi yor marque yi comme ay Delia Shadida yu mel noonu. ak aussi les hommes politiques. comme leaders yi et tout ça. ba ci président des fois dañuy gis président day am page Facebook am ak. bien sûr ba ci présidence bi day am page Facebook. bien sûr. ok léegi loolu nag il faut mu am community manager bu koy gérer. gérer wàllum contenu yi wàllum publicité yi publication yi messages yi et tout ça ñooñu loolu mooy nekk seen rôle. ok d'accord am na solo donc ñoo ko déggandoo mbirum community manager bi nga xamante ni lu am solo la ci entreprise wala ci képp koo xamante ni am na ci looy yëngu bëgg muy fës donc mën nañ jàpp ni c'est normal nga am ko ndax daf lay jëriñ donc mu nekk liggéey bu am solo ñoom dañ koy daal di def tamit donc yaa ngi ko wax tout à l'heure yenn ci entreprise yi yenn ñoom dañuy def ay produits yu ni mel wala ay hommes politiques dañuy am li nga xamante ni si moom moo di lii di community manager donc ban njëriñ la am bu ñu jël exemple par exemple un homme politique bu am community manager
waaw pour un homme politique il est très important d'avoir un community manager parce que day permettre homme politique boobu noonu am visibilité dans ce qu'il fait dans ses activités soit ci ay programme am ci ay séminaire am ci ay aussi comme contenu yi muy développé ci goxam soit kii maire la député la comprendre nga wala ministre la et tout ça community manager da koy jàppale pour liggéeyam di visible ci concernant kii am concernant audience am concernant communauté am maanaam ñi koy suivre ci réseaux sociaux yi partenaire am yeeg ak kii am yi membre am de association wala groupement parti politique yi et tout ça waaye. même les commerçants aussi mën nañu ñoom war nañ ko mën a am aussi. waaye képp ku xas ba yor sa entreprise wala nga yor sa marque comprendre nga wala sa logo wala nga nekk homme politique wala homme d'affaires et tout ça da nga ko war a am parce que bu fekkente ne da nga war a bëgg a visible ci les plateformes internet. wala sa liggéey day laaj aussi nga nekk ci plateforme internet yi. il faut nga am community manager parce que loolu mooy promouvoir say activités promouvoir yow business bi ngay def. waaw. d'accord donc daal dinañ am solo mu nekk ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko war a mën a am ak lan la leen di apporter muy avantage bi nga xamante ni si nit ki nga xamante ni am na community manager li mu ko war daal di jëriñ donc mu nekk lu am solo mu développé moom Talla Gueye ba tey ci lañu daal di sandi donc comme bu ñu waxee que ni c'est important nit bi am community manager donc nga am ko ba pare ki nga xamante ni si amu ko donc ban rôle la ciy jouer. ci man waaw foofu moom dafay am risque bu rëy si ki nga xam ne amu ko bon entreprise boo gis wala homme d'affaires boo gis wala ñi yor entreprise yu mag yi comme ñi yor seen kii grande marque yi yu mel noonu yëpp dañu war am community manager par exemple différence bi day nekk ki nga xam ne amul community manager du am visibilité internet. bu dee da ngay jaay bu fekkente ne tamit ko moo xam leader politique la moo xam commerçant nga moo xam lépp looy mënti def. bu dee da ngay jaay wala lépp looy mënti def ci activité yu mel noonu doo am visibilité parce que doo xam parce que tu n'es pas présent sur les réseaux sociaux comprendre nga côté lii ñiy utiliser réseaux sociaux yëpp kenn du xam ci lan nga nekk en fait mais bu fekkente ne yow am nga community manager fa la différence bi di nekkee parce que say publication waa ji da la koy gérer quoi mu nekk góor wala jigéen en tout cas community manager bi da koy gérer moom moo lay créer ay création de contenu yoo xam ne day accessible ku gis automatiquement publication bi rek mën a cliquer pour xam lan la. bon moom mooy jëmmal aussi sa entreprise mooy tax mu visible réseaux sociaux yi pour nit ñi mën di ko suivre. waaw parce que boo xoolee actuellement société bi 40% yëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi. donc lépp lu waaye def rek il faut nga jaarale ko ci réseaux sociaux. waaw pour mën a visible. d'accord daan nañu am solo donc mu mel ni que ni dañuy xaw a génn tuuti ci mbir moom mais xaw a dugg kon dafa mel ni que ni internet de manière générale parce que wax community manager wax internet donc am na lu muy joué jamono jii kon lu am importance ci produit booy wane. waaw loolu mooy tax mu fës léegi nag loolu noonu mooy rôle community manager bi moom mooy fësal loolu noonu tey nga bëgg soit da ngay jaay soit looy def les community manager bi loolu mooy rôle am. d'accord c'est important ñu déggante ko le rôle du comité manager donc mu nekk loo xamante ni si loo am solo la ci produit wala ci homme politique wala ci koo xamante ni si yaa ngi am looy bëgg mu fës rek nga daal di koy wane. donc ñu gis des fois da ngay gis comité manager boo xamante ni si nii dafay daal di yore lu bari mën nañ ko nangoo fii Sénégal comme benn Talla yore samay mbir yore mbiru keneen donc est-ce que loolu ban comportement la war a mën a am pour mën a gérer yëpp. waaw foofu aussi y a un problème parce que da ngay gis tey benn community manager bu gérer presque ay 8 pages entreprise wala 9 pages entreprise te entreprise bu nekk chaque instant war nga di dugg di xool ba xam ndax amul ay commentaires yu négatif ba xam est-ce que publication yi ñu dugal ndax nekkul di affrène société bi ndax nekkul loo xam ne Facebook da koy tere wala Instagram da koy tere wala yu mel noonu wala est-ce que amul ay clients yu joxe seen avis pour nga eggee ko entreprise bi wala nga eggee ko leader bi wala nga eggee ko si kii bi nga nekk boîte bi nga nekk ça dépend léegi nag loolu day laajte benn travail boo xam ne da nga war a concentré wu tu vois ce que je dis day laaj nga concentré wu de trop ci page yi dugg di génn di dugg di xool di dugg di vérifier parce que à tout moment mun nañ la fa defal dara loo xam ne à ton absence boo yàggee mun nga andi pénaliser soit entreprise bi ngay liggéeyal wala leader bi ngay liggéeyal wala tout ça donc community manager dafa nekk benn liggéey boo xam ne tout le temps tu dois être présent sur les réseaux sociaux yi tout le temps da nga nekk di xool constamment lan mooy xew ci page yi clients yi naka la ñuy wax lan mooy avis clients yi lan mooy commentaires yi di dindi commentaires yu négatifs yi di xool yi positifs yi tamit ngay répondre et tout ça comprendre léegi nag bu fekkente ne yow yaa ngi bàyyi
comme lu yàgg duggoo ci réseau yi rek après mun nga am ay jafe-jafe concernant ñi ngay liggéeyal waaw. d'accord donc am na solo macha allah ñoo ko dégg na noonu muy ni nga xamante ne moom nga war a mel moom nga war a comporter woo bu fekkee da ngay gérer yu bëri donc moom mi nga xamante ne moom mooy le community manager donc moom yan risque la am. waaw parce que di gérer lu xam nga ku ne internet ne lu garaaw un peu grave en fait rawatina ngay gérer ay page nit ñoo xamante ne sont célèbres wala ñoo xamante ni si nii dañu nekk yor ay produits yu ni mel donc moom ba risque la ci am. waaw risque yi nag bëri na parce que léeg-léeg nga dugal benn publication yow mi community manager bi dugal publication boo xam ne information bu incorrecte lay nekk comprendre nga mun nga ci am ay poursuites judiciaires tamit. mun nga dugal benn publication bi da ngay yàqal entreprise bi comme si dégg-déggnu communauté bi utiliser seen kii bi seen site bi comprendre nga dafa bëri ay risques yu nekk ci biir parce que am na yenn publication boo ko defee tamit soit nga utiliser marque wala logo jàmbur wala ay test jàmbur mun nañ bannir publication bi soit plateforme bi ngay connecté woo Facebook ak mu ne Instagram wala bu mënta nekk mun nañ ko bannir te loolu da ngay yàqal entreprise bi. parce que mun nga toog 15 jours ñu sanctionné la wala 10 jours yoo xam ne tu seras pas visible sur internet moo tax d'habitude community manager risque yi ne dafa bëri day laaj tout le temps ngay concentré wu information yi ngay dugal nekk information yu correct information yu vérifiable parce que sinon mun nañ la topp ak diffamation te à tout moment aussi ay poursuites judiciaires mun nañ la dal yow mi community manager bi te mun nga pénaliser aussi entreprise bi ngay liggéeyal moo tax d'habitude community manager da nga war a vigilant ci li ngay def bañ di copier coller di créer ay contenu di dugal ci page yi waaw loolu mooy tax nga mucc côté boobu noonu. d'accord macha allah daal nay am solo est-ce que tamit aussi c'est bien entreprise yi di am community manager yaa ngi wax sànq c'est bien mais ñoom ba res lañ ci entouré aussi nga jël say données yu ni mel lay tout jox ko benn nit muy gérer page yooyu noonu et voilà amul lu grave ci côté boobu noonu. non parce que boo xoolee tey community manager bi ngay jël. yow yaa koy def admin da ngay am sa page. yow da ngay def nit ki admin. du def ko jox accès bi yëpp. da nga jël sa accès yi ci page bi yow yaa yor accès principal bi moom da nga koy xejal ci accès yi soit mënul supprimer page bi mënul def dara leen la mën a supprimer commentaire wala supprimer ay message da nga ko limité parce que c'est des accès dafa am accès yoo xam ne c'est des accès limités am accès yoo xam ne aussi c'est des accès yoo xam ne c'est privé comprendre nga léegi accès yi nga xam ne comme c'est limité ñoom nga mën nga ko jox sa community manager ba ëllëg du mën a supprimer page bi du mën a def dara comprendre nga léegi liggéey rek ngeen di seq mu lay gérer sa page à distance nga toog fi nga toog yow mun nga di nelaw sa kër say business di dox ci internet bi parce que dafa am ku la fa nekkal loolu mooy tax ñu naan la présence d'un community manager dans une entreprise moom loolu mooy rôle am automatiquement entreprise bi saa bu gisee ne entreprise bi commencé na nelaw ci kii bi ci réseaux sociaux yi day jéem a xool yeneen entreprise yi xool naka la ñuy concurrent lan la ñuy dugal actuellement lan mooy tendance su dëkk bi nga xool ci loolu créer contenu defar sa vidéo wala defar sa affiche ak say produits et tout ça dugal comprendre nga léegi loolu mooy tax nga bokk après ci tendance bi ci xool dëkk bi di doxee après ngay xool aussi yeneen lien yeneen page yi yan contenu ñooy gën a dox actuellement bu ko defee yow da ngay liggéey ci loolu après andi ko entreprise bi dugal xool yow tamit nu muy demee tout le temps da nga war a nekk bëtu entreprise bi ay tànkam ak loxoom lépp ci internet bi yow yaa leen fa war a teewal loolu moo tax ñu naan community manager. d'accord macha allah ñoo ko dégg la ne am solo donc xëy na ñi yor entreprise wala ñi nga xamante ne yor nañ produit yu muy dem wala nga nekk homme politique wala quoi que ce soit nga war a soxla di feeñ ci li nga xamante ni moom moo di internet bi di feeñ sur les réseaux sociaux dafay laaj nga di am li nga xamante ni moom moo lu mel d'après les explications de Talla donc mu nekk un expert ci li nga xamante ni si moom mooy wàllum community manager donc ci loolu la ñuy daal di desandi ba tey ci li nga xamante ni moom moo di mbir mu nu mel donc ñu nekk li nga xamante ni si nii moom moo di ci dëkk boo xamante ni si bu bëri na li nga xamante ni moom moo di wàllu piratage yu ni mel yu jëm ci côté boobu noonu donc est-ce que tamit nekkul parce que li ngay wax nii c'est très am na ci mais bariwul luñ ko ci gis wala confiance bi est-ce que nekkul wàllum piratage yeeg liñ gis internet bi kiiwul moo tax ñu bëri di ragal def yu ni mel. waaw pay boo xoolee piratage yi bëri na ci trop. parce que des fois ma jox la benn exemple da ngay yor benn page ñu jëg saa yi envoyé la benn message. comme si waa Facebook ñoo la koy envoyé soit ne la da ngay cliquer ci lien bi soit nañ supprimer sa page yu mel noonu ay nit ñooy jël ay programme ay informaticiens la ñuy doon ay développeurs développer ay liens comprendre nga bu ñu gisee sa page mu ngi à jour sa page a ngi dox sa page amal leneen intérêt mën nañ la ko envoyé tag comme message pour nga cliquer léegi une fois boo cliquer rek automatiquement dañuy mën a pirater sa page donc loolu community manager da koy xam day xam ne message bi jógewul Facebook wala message bi nekkul message boo xam ne digne de confiance moo tax d'habitude duñ ko laal léegi nag différence bi fa la nekkee piratage yi lu bëri fa lay amee
automatiquement dañ leen sànni lien nga dugg cliquer lii balaa ñëw supprimer sa page wala cliquer lii c'est important nga dugg ñu am accès ci say page parce que c'est des développeurs loolu beneen niveau technologie la beneen niveau informatique la. loolu mooy waral loolu moo tax souvent entreprise yi seen ay données ñoom duñ koy kiiwee duñ ko sàgganee seen community manager dañ koy bàyyi mu liggéey normal ñoom yenn accès yi sax ñoom moom duñ ci am accès moom lañ koy jox mu gérer lépp. waaw pour yooyu bañ leen dal. mais piratage yi moom bëri na ci trop parce que gars yi bëri ñu leen di pirater ci côté yu mel noonu waaw d'habitude ñuy pirater moom ay message lañ lay jox nga dugg ci lien yi automatiquement rek ñu pirater. d'accord mbirum piratage boobu. dugg tuuti donc nan lañ mën a def nit ki parce que bëri na ci jamono bi léegi naka lañ mën a def ba mucc ci piratage. waaw pour nga mucc ci piratage yi bu fekkente ne à 100% à 90% sa page il faut nga dénk ko benn gérant de page mooy gérant de page comme mooy community manager moom moo xam rôle yi moom moo xam aussi naka lay def ba mucc ci yooyu noonu parce que loolu rôle am la parce que community manager tamit mënoo ko nekk te maîtriser woo internet maîtriser woo réseaux sociaux te maîtriser woo aussi communication ak création de contenu donc loolu moo tax mu am solo léegi moo tax côté boobu noonu man damay conseiller képp kuy leader wala képp kuy yor entreprise képp kuy chef d'entreprise nga jéem am community manager parce que moom moo lay mën a dimbale ci côté boobu noonu yëpp ndax ñoom dañuy maîtriser affaire boobu noonu waaw parce que d'habitude piratage yi ngay gis nii yëpp si c'est à 100% 90% yëpp entreprise yooyu ñàkk community manager moom mooy tax ñu am problème boobu noonu waaye parce que bu njëkk boo xoolee community manager dañ ko xaajoon ay branches dafa am ku doon gérer chef service am ku doon gérer clientèle am ku doon gérer ay contenu ak vidéo ak photo ak yu mel noonu léegi moom lañ boole rek def ko benn muy community manager léegi benn nit moo koy gérer au lieu nga defoon ko ñeenti pàcc yooyu noonu loolu la. d'accord jërëjëf macha allah daan nañu am solo ba tey ci mbir mi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum li nga xamante ni moom moo di mbirum piratage internet beeg yu ni mel donc mu nekk loo am solo ci mbirum li nga xamante ni aussi moom moo di wàllum community manager bi nga xamante ni si defal na ci am solo muy importance bi nga xamante ni si ñoom entreprise yi war nañ ko ci am muy leader politique boo xamante ni si ñu war nga ko mën a am képp koo xamante ni yaa ngi wane produit ci li nga xamante ni askan nga war ko mën a gis nga jaarale ko ci internet donc c'est normal nga am li nga xamante ni moom moo di un community manager boo xamante ni daf lay gérer li nga xamante ni moom moo di say page yu ni mel donc taala ba tey mbir moomu est-ce que tamit liggéey ko dox na Sénégal ah. waaw côté boobu noonu bien sûr ci ñi nga xam ne xam nañ ko. waaw parce que d'habitude tey booy jaay benn affaire ngay jaay ay 100 francs mënoo dem di fay ay community manager ñu lay mën di gérer lu mel noonu comprendre nga ñu si bëri tax ñu liñ si dugg mooy bon li ñuy jaay ay affaires yu mag lay nekk wala entreprise yu mag pour mun di ci génn comprendre nga wala pour nekk à l'échelle nationale wala yu mel noonu ci concurrence bi. waaw mais ñu bëri aussi dañ ko desee xam loolu mooy problème bi ñu bëri ko comprendre guñ lan mooy rôle community manager parce que ñu bëri ak kii bees yi xew léegi ay TikTok yu mel nii moo tax duñu comprendre dañuy ñëw parfois dañ leen jaral ñu dem jëndi page bu am doole ñu mën di live TikTok di jaay mais am na ñoo xam ne amuñ loolu ñoom Facebook la ñuy utiliser Instagram ak yu mel noonu pour mën di booster di jox kenn community manager mu leen di gérer moo d'habitude souvent nga gis ni ku jënd TikTok ñaari fan ñett mu ne la noonu dañu ma piraté wala sama page bi lii wala laa problème yooyu lañ ci rencontré léegi nag ñi nga xam ne ñoom comme muus nañ toog nañ te xam ne carrément lii war nañ ci mën a liggéey dañuy ut benn nit un gars un agent fay ko mu leen di gérer seen loolu noonu. waaw d'accord macha allah ñoo ko déggandoo daan nañu am solo lool li nga xamante ne moom lañ ci daal di développé donc mu mel ni que waxtaan bi neex na mais aussi tamit le temps file donc dañ lay bàyyi nga daal tàggatoo ak mbokku internet yi. waaw. bu fekkee tamit amoo benn mot booy sànni tamit jëmale ci wàllum community manager loo xamante ne si war nga ko mën a dugal encore. waaw bon lay wax gars yi rek. xanaa ma dugalal ci tuuti rek. parce que d'habitude boo xoolee sax man ñi ma koy gën a conseillé. moo nekk leader politique yi. parce que tey boo xoolee leader politique bu nekk da nga war a am community manager. parce que moom mooy defar sa image sur internet. sa visibilité sur internet say programme sur internet. te d'habitude boo xoolee sax leader yi mën na jëg saay am problème. gars yi di ko ngëree diw te politicien bi def na lii wala diw bee def na lii wala laa les community manager bi rôle mooy dugg ci page bi andi ay clarification ci problème bi xew jéem a protéger image yu leader bi. comprendre nga community manager dafay sàmm image yu leader ci internet. comprendre nga di promouvoir ay programme am waaw. d'accord c'est très important aussi pour entreprise am ko c'est très important aussi pour ñu yor ay marques. c'est très important aussi pour ñu yor ay magasins yu mag ak tout ça. parce que day tax aussi seen affaire ngeen koy promouvoir internet day tax ngeen am client day tax ngeen am visibilité te day am aussi day tax ngeen am présence ci réseaux sociaux yi. parce que actuellement tey ñëpp xam nañ ne réseaux sociaux yi actuellement
bon moom mooy numéro 1 actuellement Sénégal. mënoo jaay dara wala mënoo di dox ci dara te visible par internet. parce que ñëpp léegi ñu ngi seen kër mais internet la ñuy xoolee yenn affaires yi. waaw moo tax nag su dama leen koy conseiller souvent ñu bon même bu ñu utal community manager sax nañ ci jéem a gestu mun a yoral seen bopp seen page. bon sànq wax nga ko aussi ci sa kàddu ne ma est-ce que loolu Sénégal mën nga ci gagner xaalis bon du liggéey bu lay tënk parce que say page yëpp sa machine lañ nekk sa ordinateur sa internet mun nga nekk sa biir bërëbu liggéeykaay wàcc mais du tee yaa ngi nekk di xoolaale page yu jàmbur yi bu dee 4 page nga am 5 6 wala 7 mun nga di xool di vérifier dugg supprimer ay message génnaat et tout ça yàqalu la dara bon te jëlu sa temps comprendre nga moo tax bon mun nga ko boole ak beneen liggéey du yàqalu la dara quoi. waaw parce que nekkul liggéey boo xam ne da lay jëlal temps wala dara non non juste benn veille booy nekk ci Facebook la di suivre bon message yu négatif yi nga supprimer bu amee ay commentaires yu négatif nga supprimer bu amee commentaire laaj aussi tontu nga tontu bu amee aussi ñoo xam ne dañuy demander service dañuy demander dañuy joxe avis pour service bi nga jàllale aussi yow yaay nekk interlocuteur entre kii bi communauté bi ak entreprise bi. yaay nekk interlocuteur bi yaay tax ñu jokkalante loolu moo tax ñu naan community manager waaw loolu moo war a nekk rôle am waaw. ça c'est bien c'est important donc bàyyi la nga macha allah affaire bi neex na xam naa ils ont aimé. waaw vraiment kontaan naa Badara. kontaan naa ci émission bi. waaw vraiment nekk na émission boo xam ne rafetlu naa ko. initiative bi rafet na trop sax. waaw vraiment actionnaire en vision. waaw visionnaire en action. oui c'est très important c'est très important. maa ngi gis affaire yi kontaan naa et c'est un plaisir ma participer ci. maa ngi nuyu aussi internautes yi Aliou Vision TV. di nuyu aussi techniciens yi nekk ci ginnaaw caméra bi. ak réalisateur bi et tout ça. d'accord merci jërëjëf. jaajëf ñu dalaloon ki nga xamante ni moom moo di Talla Gueye mu nekk ko xamante ni si am na expérience ci wàllum community manager am solo mbirum internet infographie et tout donc ñu waxtaan ak moom jëmale ci li nga xamante ni moom moo di mbirum community manager ban importance la am inconvénient ci entreprise yi nga xamante ni si amuñu ko wala les leaders yi nga xamante ni si amuñu ko donc d'après bu ñu ko déggee dinañ xam ñoom ban décision lañ ciy daal di jël am ko wala ñàkk ko am ban importance la leen daal di amal donc lii lañ leen andiloon tey ci visionnaire en action jaajëfal bu baax ñi nga xamante ñoo ñuy seetaan donc dina wax tamit lu bees tàq loo xamante ni si ni jëm na ci wàllum li nga xamante ni moom moo di avenir production di une nouvelle entreprise boo xamante ni si daal dinay taxaw des jeunes taxawal ko képp koo xamante ni si da ngay soxla jëm ci wàllum développement personnel prise de parole en public wàllum utilité ci internet en formation et tout wala nga jëm ci wàllum soxla logo wala affiche lépp loo bëgg wàllum formation en infographie aussi dañ koy daal di amal ci ay prix yoo xamante ni si yu baax la donc loolu mën nga contacter li nga xamante ni moom moo di ci li nga xamante ni moom mooy waa ñii di avenir production dañ la daal defaral xéwal ci mbir yooyu ay logo professionnel lañ daal defar képp koo xamante ni si aussi ki ñu dalaloon muy Talla da nga soxla community manager ku la gérer say page yu ni mel lépp lu jëm ci wàllum gérer page ci bépp anam mën nga dem ci numéro boobu noonu di affiché noonu mën nga ko ci woo moom Talla dina la gérer normal parce que du si bari fii nii moo lay gérer seen page le professionnel donc lu leen andi loon tey jaajëfal leen bu baax a baax jox leen dégg daje très prochainement.